باي ويلان تي في منار العلوم ومنبع الفهوم إلى جميع أنحاء العالم. alhamdulilah salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit ñi mbokki taalibe yéen ñi nga xam ne yéenay saxoo di suivre seen chaîne YouTube Baye Willane TV tey nag ñu ngi ànd ak yéen nekk fii ci kër Maulana Cheikh Abdou Barham waaye toog ak ki nga xam ne mooy suñu sëriñ suñu yaakaar tey ak ëllëg di alxalifa Cheikh Baye Ewal Willane fàtte wuñ nag ne ñu ngi génnee ci événement bu mag muy programme boo xam ni amoon na fii ci Medina Baye Kaffrine mu doon ngan gi nga xam ni al imaamul akbar imam Cheikh Tidiane Ali Cissé daan na ko may ki nga xam ni mooy suñu sëriñ Maulana Cheikh Abdou Barham ren nag muy édition 2022 ñëw fekk fi ki nga xam ni mooy alxalifa Cheikh Baye Ewal Willane macha allah mu defee ko comme ni nga xamante ni noonu la ko Cheikh Abdou Barham doon defee daan na rafet waaye gën naa rafet macha allah muy ngan gi nga xamante ni daan na am ak li nga xamante ni tamit moom mooy gàmmu koppe gi ba tax na ci loolu ñu ànd ak sëriñ bi. tey toog ak moom fii ci saalu Maulana Cheikh Abdou Barham mu war a yëkkati ay kàddu jëmale ko ci mboolem taalibe ay kàddu yu cantaate kon duñ def lu dul rek dégg ko suñu micro asalaamaaleykum. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi tayyibin tahirin wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñëwaat nañ beneen yoon ci kàddu yi cantaate ak kàddu yi ngërmaande ci bés bi nga xam ne ñu ngi ko doon fuglu semaine yi yëpp jàll yàlla dimbale nañu bés bi jàll na ci jàmm muy ñëw ak imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé imaamul akbar ñu ñëwoon seet si Ndoukoumane seet si Medina Baye Kaffrine seet si mboolem taalibe yi ñu ñëwee ñu ziyaara wante ak ñoom mu ñaanal ñu yàlla daal di delluwaat ca Medina Baye Kaolack ñu am mbégte bu baax am contentement bu baax ci bés bi ak solaay bés bi nga xamante ne képp ku fi teew xam na ne bés bii bés bu mag la li fi dajee ci ay nit li fi dajee ci ay matériel du ne man attan naa ko waaye nag nit ñu baax nit ñu am coloré nit ñu àndoon ak Cheikh Abdou Barham te rafetal ko ba tey jii mu gën a rafet ñooñu laa àndal ci bés bi bu doon man ak sama jëmm ji ñaari nit sax mënu ma ko dajale waaye nag seen ak góorgóorlu seen ak baax bëgg liggéeyu Cheikh Abdou Barham bi bëgg Baye Niass bëgg njabootam bëgg seydil imam moom moo leen fi dajale kon ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di ndokkeel ñu ngi kontaan ci bés bi ñu ngi xaasal ngërmaane ñi nga xam ne ñoom laa bëgg a tudd daanaka su ma leen tuddee tudd naa mbooloo mi ndax su ma tuddee sëriñ Talla Willane Nasirul Hadara nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne moom moo jiite taalibe yi mooy seen njiit boo tuddee ka ci gën a mag rek tudd nga ñëpp kon maa ngi gërëm Serigne Talla ci commencement ba ci muy jeexee lépp waxut ne mag laax waxut ne jamono tënk na ma waaye dafa bàyyi léppam bàyyi léppi soxlaam jël bés bi def ko muy soxlaam lépp lu mu daan taxawee démb tey dafa gën a rafet dafa gën a taxawaay bu gën a rafet ñu ngi koy ziyaare ñu ngi ko ci ndokkel ñu leen di masawu coono bi bu baax a baax a baax a baax képp ku fi teew ñu ngi lay masawu coono maa ngi gërëm mbooloo mi ànd ak Seydi Barham Diouf ñoom it ñëw nañ te ñëwee doole am nañ fi fukki nag yoo xam ne nag yu mag la ne ma lii ñoo ko joxe ci bés bi pour taxawal ko kon du ko dégg loolu dana xam ne bésu mag la ndax bés bu ñuy joxe fukki nag te du ko ne loolu rek moo fi daanu téeméeri gàtt rey nañ ko fi téeméeri ganaar rek lu teg rey nañ ko fi ci bés bi kon loolu bés bu ndaw te loolu bii dajale ci mbokk taalibe yëpp la maa ngi gërëm faraw yi mboolem faraw yi nga xam ne ñoo topp ci gannaaw Serigne Talla ànd ak Cheikh Abdou Barham ci liggéeyal Baye maa ngi gërëm faraw yëpp gi demee ñi faraw seerul xal bi Tamba su ma tuddee moom tudd naa nu jumul xudaa mboolem dëkk yi wër Dakar yëpp bokk na jumul xudaa maa ngi leen di gërëm maa ngi gërëm mboolem groupe yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Ndoukoumane daane ko ci Wildaan ak Junuudu Sopp sant Baye Sewalo Asxam yaa ngi dégg mboolem koo xamante ni groupe nga nekk Medina Baye maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax Fijaanul Ilmi fàttewuma leen ñu jàmbaar la ñu may jàppale ci liggéey bi ndax bu fekkoon ne damaa taxawal bés bi ñoom it ñu téye seen i loxo boobaa dana doy waar waaye seen alal ñëw na seen doole ñëw na seen xalaat ñëw na képp koo xamante ne daal ñëw ngi ci bés bii man maa ngi lay gërëm féetul hubbi
maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax indi nañoo fi nag bu mag a mag a mag a mag maa ngi leen di gërëm di leen ndokkeel ci bés bi. gannaaw loolu maa ngi gërëm ñi nga xam ne ñooy presse bi may gërëm ci suba gi dama leen a fàtte waaye fàtte xuma leen xel moo mel noonu rek xel moom mënta jàpp ñaar te mbir mi bëri na ba nga xam ne moo maa gërëm ñëpp duma bàyyi kenn su boobaa àggut fi ñu bëgg mu àgg waaye gërëm naa leen bu baax a baax a baax a baax mboolem presse bi fi teew gërëm naa leen moo xam rajo yi la moo xam télé yi la wala site yi la képp ku fi mën a teew daal maa ngi lay gërëm bu baax joxuma leen lu ko jar ba ngeen ñëw fii dërëm joxuma leen ko waaw bëgg bàyyi ngeen si rek fu ñu oote ci bàyyi ngeen teew liggéeyal bàyyi moo leen ñor li tax ngeen teew ci bés bi maa ngi leen di gërëm bu baax maa ngi gërëm samay doomi bàyyi ñoom it bés bi bàyyeewuñ ma ko lépp luñ ci war a taxawee taxaw nañ ko ci seen alal seen doole kenn noppaluwut sama yaay yi ci kër gi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax ñoom it lépp luñ war a taxaw nañ ko ñoo summeeku dugg ci wàññi di togg di sonn lépp coono dañ nañ ko ci bés bi maa ngi leen di gërëm di leen sant bu baax maa ngi gërëm suñuy sëriñ ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko mi da nga bàyyi ci njiital imaam bu xooloon darajaam xool tolluwaayam du ñëw seet suñu ci bés fii ci benn bay nañu amuñ dara amuñ luñ ko jox amuñ luñ ko tirangalee waaye nag xeebut ñu yàlla la àndee ak nit ñi moo tax mu mën a bàyyi lépp ñëw fekk suñu xam ne ñun yàlla lañ ko toppee ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax la ma ko wax ci mbooloo mi daal laa koy waxaat fii ñaanal ko yàlla kattanal ko dëgëral ko yàlla wéral ko te yàggal ko fi at yu bëree tam ànd ak wér ànd ak sutura ak teraanga ak wërsëg yal na yàlla defal ko waaye yàlla na fi yàgg ñëw fii dañu fi fekk ñu koy teraangal ci àdduna ba mu doyal ba mu xéem teraanga ji loolaa bëgg yàlla may ñu ko yal na yàlla defal ñu ko ci barke Baye gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp maa ngi gërëm ku mel ni Oustaz Cheikh Dramé ak Oustaz Gora Top ñoom it ñoo seqoon liggéey bi lépp luy xaalis ci seeni loxo la jaar dugg fa ñu topp bu am solo teg ko ci sama loxo ñu partagé lépp ci bés bi maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant bu baax képp ku ma fàtte xuma la xamal ne xel moo demee noonu waaye daal gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp ñaanal naa ñëpp yàlla ñu fekkee déwén yàlla nañ ko fekkee déwén fekkee ko ak tal fekkee ko ak man fekkee ko ak yokkute ci jëmm yi ak ci poos yi ak ci njaboot gi ci dëkkuwaay yi ak ci waruwaay yi yal na yàlla defal ñu loolu ci barke Baye radiyallahu anhu barke Seexu Tijaani barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw maa ngi digal samay mbokki taalibe di leen ñaax ñu gën a góorgóorlu day wax ne fa isaa faraxta fan sab waaw wàcc moom xamut dañuy jeexal lii dem ci lii waaye wàcc noppalu amut ñun amuñ droit noppalu ndax ki nga xam ne mooy suñu xaayit doon suñu njiit ci liggéey bi mosu noppalu toujours guddeeg bëccëg mu ngi soxlaay jaami yàlla yi mu ngi liggéeyal Baay mu ngi jàngale mu ngi juble mu ngi ñaaxaate mu ngi xiiraate kon amul noppalu buñ génnee ci lii rek duñ ci lële nañ commencé ren waajal ko jëm déwén insha allahu ne la jaral nga daaj sa condamné ne condamné gi ngan nga laa ko jëmee dërëm boo xam dugal ci ñaar dërëm boo xam jël dërëm dugal ci jël dërëm bi faj sa soxla loolu laa leen di digal parce que nañ ci mënante waaw njula gan ki yàlla xol yi ñoo bañ li nga lebal yàlla moom la yàlla di fay amul benn weerante yàlla ku ko lebal guddi wala ku ko lebal ker mu fay la guddi moom jarul ci palisoor naaj du tàng fay yàlla noonu la mel képp ku lebal yàlla day fayante ak yow te li ñuy liggéey nii amul bakkan amul lenn lu yëm ci poosu Baye ëwal li yëm ci poos diw sàngam déedéet la ko tax a jóg fa lañ koy dugal ci loxo yi wóor lay jaar fu wóor toppatoo ko ba mu àgg fi mu war a yegg kon mbir mu mel noonu liggéey buñ nangu la liggéey boo xamante ni daray la amu ci daray jeexi jaax amu ci képp ku ko yàlla wërsëgal na nga ko téye bu baax a baax a baax a baax te ci loolu ci lañ ne ci loolu lañ bëgg a dund ci lañ bëgg a dee ndax kii suñu xudwatul aala ci loolu la nekk muy Cheikh Abdou Barhama ñun nañ ne ci loolu jàppalante ñun suñu biir bëggante suñu biir toppante suñu biir xàndoo ngir yàlla toppante ngir yàlla demlante ngir yàlla dikkalante ngir yàlla su boobaa yàlla danañu dimbale lépp luñ songu danañ ko daan loolu lay digal sama bopp di ko digal mbokki taalibe yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf